liggéey bu metti bu fayoon tey suñuy maam ay milliardaires la ñu doon. ak ay yeewu teel a yeewoo ak yu ma xamul ça ne marche pas. am na ñoo xam ne ñu ngi nelaw ba 10 heures. même bu ñuy nelaw ils gagnent de l'argent. C'est ça le problème aussi. Je connais des entrepreneurs même quand ils dorment frère ils gagnent de l'argent ils se réveillent midi wala 13 heures jël seen machine toog liggéey. te bu leen mës a ànd ak ay nit yoo xam ni bokku leen gëm-gëm. wala nit yoo xam ni yéen leen sut gëm-gëm. man du ma ànd ak koo xam ni man maa la sut gëm-gëm du ma ànd ak yow. su may àndal damay ànd ak ñoo xam ni seen gëm-gëm ñoom yow man dépassé na ma. man moo tax du may fréquenter samay morom. foo ma fekk je suis avec des personnes yoo xam ne ni ñu ma magee ay 20 ans jëm kaw. ok on est la moyenne. des 5 personnes qu'on fréquente le plus. booy fréquenter 5 millionnaires cette citation qui dit que booy fréquenter 5 millionnaires. yaa doon 6e bi. ok booy fréquenter 4 pauvres. ci pauvre ngay dee. ok il faut toujours fréquenter des gens yi nga xamante ni des personnes qui te poussent vers le haut. des personnes yoo xamante ni aujourd'hui yéen a bokk mentalité yéen a bokk noo leen di demee. tu vois te bu leen mës a ànd ak ay nit yoo xam ni bokku leen gëm-gëm. wala nit yoo xam ni yéen a leen sut gëm-gëm man du ma ànd ak koo xam ni man maa la sut gëm-gëm du ma ànd ak yow. ok su may àndal damay ànd ak ñoo xam ni seen gëm-gëm ñoom yow man dépassé na ma. man moo tax du may fréquenter samay morom. foo ma fekk je suis avec des personnes yoo xam ne ni ñu ma magee ay 20 ans jëm kaw. ok moo tax l'entourage c'est très important. il faut s'entourer des bonnes personnes. il faut s'entourer des personnes yoo xamante des personnes positives. des personnes yoo xamante ni lépp loo bëgg. ñu ne la mën nga ko def. des personnes yu lay gëmloo sa bopp. tu vois. d'accord waaw des personnes yu lay gëmloo sa bopp. d'accord donc am na solo ba tey ñoo ko déggandoo l'entourage li nga xamante ni si nii dafa bokk lu am solo ci li nga xamante ni moom moo di jaaxu doomu aadama. ñu si bari seen entourage moo leen tere avancé waaw ñu si bari ci nit yi seen entourage moo leen tere avancé moo tax gars yi foog ñu tekkee seen entourage bi. parfois gis nga boo sentir ni yow avancé dala jafe. xoolal sa entourage reculer tu revois les choses. d'accord nekk na lu am solo parce que tamit dañ koy wax des fois. boo ànd ak nit sax. genre li nga wax sànq rek laay xaw a confirmer que ni nga ànd ak 4 personnes yow sa niveau xëy na sa xalaat sax romb na foofu mais pour nga poser les actes dafay nekk problème. parce que ñi ngay àndal tu vois pas ñuy poser les actes yoo xamante ni si dafa leen permettre ñuy avancer aussi. exact te man dama am benn affaire boo xam ne dafa nekk ci man muy que fu ma toog. je reste souvent silencieuse ci yenn situation yi. d'accord foo ma fekk ci mbooloo sama wax bariwul. pourquoi. parce que tout simplement man ma toogee ci mbooloo. su ma analyser déjà la situation xam ne ñii li ñuy wax amaluma njariñ. tu me vas pas parler. wala soit mën nga ma gis ma toog ba ci àgg ma jug dem. moo tax fu mu fekk je suis seul. amaana loolu moom ma yóbbu ci benn solitude bi. d'accord. waaw la solitude et le silence maa ngi ko doon wax keroog rek font partie des armes les plus puissantes. nit day saxoo noppi gis nga monde bi ñu toll nii sa waay. noppil di jëf. bu gaa yi di wax. yow del liggéey te fu bu nit booy dem da ngay dem ak stratégie. ok liggéey bu metti bu fayoon tey suñuy maam ay milliardaires la ñu doon. franchement parce que boo xoolee ñi liggéey yu gën a metti Sénégal. monde bi nekkatul foofu ba dara bokk ci famille yi gën a démunis. monde bi nekkatul foofu. ok liggéey bu metti ak ay yeewu teel a yeewoo ak yu ma xamul ça ne marche pas. monde bi moo dépassé foofu ba dara. mais tamit loolu tamit c'est important parce que Sénégal léegi mënuñu gis góor buy nelaw ba 10 heures. am na ñoo xam ne ñu ngi nelaw ba 10 heures. même bu ñuy nelaw ils gagnent de l'argent. c'est ça le problème aussi. je connais des entrepreneurs même quand ils dorment frère ils gagnent de l'argent ils se réveillent à midi wala 13 heures jël seen machine toog liggéey. monde bi moo dépassé foofu. léegi il faut partir de manière stratégique nit il faut maa ngi koy wax keroog gis nga tu peux avoir tous les moyens madame. Mais si tu n'as pas les stratégies, tu ne vas pas y arriver.